die alone. We will die together. If I got wings to fly, I will never fly alone. ba ñuy dëgër xàmmee lañu buur bi xiir ci bi la yoon suba ngoon ñu ciy tooy kenn du sib si luñ ne waroon gëstu xamle tegaat lépp ci yoon doon li ñu doon never die teewal fu ñu mën ne beatbox graffiti red dance freestyle redlocks Timbaland boot ku nekk di wut style feel ko every day dañ doon janok moom here we go hill deal bi kill bi tii bërëg moom jox ko gëddëm from Berlin ci party yi hip hop bu doon brigade ñu doon alkaati yi laaj ko ndëgëm ana ñen ñooy dékku maate yi ñi koy dundal ñi koy faat waaye ñeneen ci xaate yi seen ndaa bu feesee robinet ko alimenté ñun ci fleuve la ñuy jokku te dañu ñëw dépanné karkaas yeeg pétaas yi biir charge ak pataas yi taxaw défense kaas joxe sas yeeg dépense. We are hip hop, cause we live it to the core. Dañ ko gëstu cause before always ready to go. ñun ñooy hip hop, yegg nañ lu ne ndax moom maral xol yi fees ak koom ñu gën di wéyal jom. cause we love hip hop, ñooy indi leer ci lëndëm excité neer yi yegg jëm def ci frère yi gën. ñun ñooy hip hop, ñooy hip ñooy hop ñooy lépp ñooy fépp hip hop. we are everything. spoken word MC yi rapati block DJing scratching rap dance hip hop 70s ba léegi budul woon dëgg naax saay mënoo gis di weddi never song nga xare di gàddaay hardcore gangster R&B kënk ak yeneen ma tijji jooy seet yeneen sawoon boole kook leneen ñii ma gindi yee ñii ma réere sanku ñii bëgg ma dee def seeni pexe lonku lisal jéggi na sorok njaam esprit la jëm ko dundu sa brain ngay jëkk laab soog suru ci beneen dundu is not about salary mën nga ko laaj xerees woon is all about describing the reality yes get it man mënuma dig la set tilim kon am na fu doxul gaay bu leen may forget du prime non duma mën a mu seen détail may wàcc chef détail fësal crime yet de gaay indi laay indi gaay xokkatal du tax ma bàyyi. we are hip hop, cause we live it to the core. Dañ ko gëstu cause before always ready to go. ñun ñooy hip hop, yegg nañ lu ne ndax moom maral xol yi fees ak koom ñu gën di wéyal jom. cause we love hip hop, ñooy indi leer ci lëndëm excité neer yi yegg jëm def ci frère yi gëm. ñun ñooy hip hop, ñooy hip ñooy hop ñooy lépp ñooy fépp hip hop. we are everything. hip hop, cause we live it to the core. Dañ ko gëstu cause before always ready to go. ñun ñooy hip hop, yegg nañ lu ne ndax moom maral xol yi fees ak koom ñu gën di wéyal jom. cause we love hip hop, ñooy indi leer ci lëndëm excité neer yi yegg jëm def ci frère yi gëm. ñun ñooy hip hop, ñooy hip ñooy hop ñooy lépp ñooy fépp hip hop. we are everything. lépp samay fan da ngeen ci tuuti bu leen ko sax try gëstul may kat bala ngaa soobu awul never die xamoo fi ma jóge mënoo sip fi ma bëgg yegg jegel ñi ma jege am na ñu ma ci lege dégg faj pour dëgg ci yokk sama gëdd anytime ñi ngi sëgg di waar amuñu jotu tëdd wiyal wikanage wiyal kenn du ko dindi bat am na ñu koy forcé wëral ba dëkk ñi lay gindi sama réputation baaxul que si mbedd de la juddoo musique bu ma gën amul maa lay wat nu laax bi bindoo calculé sans retouche c'est la vérité pure et dure point fermé sten na push xool ko samay procédure ñaata héros laa def je fais des personnalités may teg héros bi say xef yuuxu fépp égalité fësal corruption injustice déception the struggle is my action I'm here to save the nation. we are hip hop, cause we live it to the core. Dañ ko gëstu cause before ñun ñooy hip hop, always ready to go. always ready to go. cause we love hip hop, yegg nañ lu ne ndax moom maral xol yi fees ak koom. ñun ñooy hip hop, lépp ñooy fépp hip hop. we are everything. If I got wings to fly, I will never fly alone. We will fly together. Either we fly together or we die together.